ndax Mauritanie fi mu toll nii commencé nañ xeex. dañuy ñaan yàlla ñu stage ci groupe bi waa Sénégal ñëpp nañ def ñaan. ñëpp nañ def ñaan yàlla def ci jàmm. audio bi nañ ko partagé ñëpp def ci ñaan. ku am sa groupe na nga fa dugal yàlla def ci jàmm. ndax fi mu toll nii moom bu ne waxee tiitu ñu dañoo tiit ndax man maasa laa jógee léegi xeex baa nga mel na jàmm. waaw na ko Macky Sall yëg mu dimbali ñu urgence fi mu toll nii foofu lañ nekk. urgence lañ nekk fi mu toll nii ñun ñii sa doomu Sénégalais yi ne fii. ndax xartaan bi moo gagné ñu ne xartaan du leen jiital. dimbali ñu ngir yàlla na publication bi daw. wasaf kay dañu problème yi nga